أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين bokki jullit yi bokki taalib yi noo ngi ñëwaat ak yéen gannaaw bu ñu leen nuyoo ngir wéyal téere bi nga xam ne moom lañ doon firi ci wolof te mooy abqariyatul insaan fi iktisaafi maa yaxtawihi alxamaraan mu jëm ci ilmul falak ñu koy firi ci wolof ngir bëgg bokki taalib yi ku ci bëgg a jariñu rek man cee jariñu ñu tolloon nag ci di leeral al ussu mooy lan ak mbiram naka la tëdde waxoon nañ ci bànd bi weesu lan mooy ussu leeraloon nañ ko kon noonu la demee léegi nag ñu tolloon fii te mooy aqalluhu yawmun wa aqsal muddati tisun wa ishruna aqi fi l iddati waaw léegi waaw mën naa ñëw doon benn bis mën naa ñëw ëpp ko nekk ñaar fukki bis ak juróom-ñeent waaye loolu mooy diir bi gën a gudd maanaa li gën a gudd ci li muy doon daal ñaar fukki juróom-ñeent lay doon waaye la ci gën a néew benn bis mën naa ñëw doon benn bis comme noonu ma ko waxee rek moom daal premier janvier daal fu mu teroo da ngay xool weeru arab ba la ca jot a jàll ci bis waaye bis yooyu jot a jàll moom la ñu tudde ussu ba tey dinañ koy wax alxalxalis léegi nag ci saraab téere bi ñuy wax Muqni borom saraab ba moom lii wax na ko ca nee na moom laa tënk fii ci way wa dabtu an tazida yaa an wa alif fi ussi aamin qad mada waxat xalaf in kaana adduhu salaasina fala ussa li aamikum aqiwal taqila maanaam da ngay yokk 11 mooy alif ak laam alif ak yaa moom nga yokk ci ussu jëmmi at mi nga xam ne moo jàll xam nga ñu ngi ci 1444 at mi jàll mooy 1443 léegi 1443 1443 ak ussuum mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ndax bi muy taru bi premier janvier di taru ci jumaada saani ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci saxurla ci jumaadul ula la ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci jumaadul ula ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ñaar fukki ak juróom-ñett ci jumaadul ula mooy premier janvier kon léegi ñaar fukki ak juróom-ñaar mooy ussu ba mooy li jot a jàll ci ay bis léegi nag ñaar fukki juróom-ñaari ci misaal boo ci dollee 11 waaw da lay jox maanaam nombre ba mu la jox rek bu fekkee xool nga ko mu nekk fanweer kese yem ca kon jàppal ne at mii nga nekk nii muy 1444 jàppal ne amul us loolu mooy wax ji su fekkee ne gën na ko néew moo tax wanzur iza kaana aqalla minhu fa huwa ussu xifha manhu waaw su fekkee ne gis nga ne gën na moo gën a néew fanweer waaw bi nga ci yokkee 11 yi ci jëmmi us boobu nga xam ne mooy us bu at mi jàll na yokk nga ci 11 léegi nombre boobu la jox mu gën a néew maanaam fanweer jàppal ne kon loolu mooy sa ussu waaw boo ko xooloon ci misaal mu nekk 29 wala mu nekk 28 jàppal ne kon loolu mooy sa ussu yow at mi nga nekk loolu mooy ussoom waaye nag watrax salaasina wa xus ma baqiya ka ussikum in zaadakum muzakkiya waaw bu fekkee nag léegi ëpp na fanweer nga xam ne léegi bi nga ci dollee fukki fan ak benn yooyu gis nga ne ëpp na fanweer te da koy ëpp sax ñaar fukki juróom-ñaar soo ci yokkee 11 day ëpp fanweer kon su boobaa moom li mu wax dane da ngay daal di ote mooy da ngay moye fanweer yi léegi la ca des moom ngay jël jàpp ko yow muy sa ussu waaw la ca des moom ngay jël jàpp ko muy sa ussu nga xam ne kon at mi nga nekk nii la ca des boo daggee fanweer yi mooy daal di doon sa ussu noonu rek la demee léegi nag yuqaalu lil ussi aqi fi l ajami alxalxaliis wafhaman na waalami ussu danañ ko wax alxalxaliis bu dee ci ajam ñoom alxalxaliis lañ koy wax waaye bu dee arab yi ñoom li ñuy wax mooy ussu kon noonu la tëddee lu mat a jàpp la nag ndax dana la dimbali ci calcul yi nga xam ne mooy ñëw ci kanam kon daal jàppal ne yow at mi nga nekk nii soo ko xoolee ab ussoom juróom-ñetti fan lay doon wala juróom-ñaari fan daal du ko sori
asmaul ashhur arrumiya turu weer yi nga xam ne mooy weeri tubaab yi waaw loolu la bunt bi di wax xudda yunaayir awala shuhuri li ruumi wadri baqiyal bururi waaw yunaayir te mooy janvier mooy première ci weer yi fukki weer ak ñaar yi ci atum tubaab bi yunaayir mooy bi ci jiitu yalihi baadu yaa axi février moo ci topp mooy février mars topp ci kasaane ki ni ivril muy avril au maayo mooy mai rek saabir na nga diisoo suma yalihi yoon yo damay ut waaw yoon yo astaxfirullah yoon yo mooy juin xul waxal yool yo juin bu ci topp mooy juillet waaw yoolu yo nag mooy juillet rek augusto mooy août rek ma septembre waaw faxayoo yalihi octobre moom xam nañ ko novembre noonu moo ci topp yalihi octobre novembre waxdu di du jàmbaran xaatima xewal tàmbali décembre mooy bi ko tëj kon loolu mooy seeni tur ñoom yunaayir février mars avril mayo yoolu auguste septembre octobre novembre du jàmbar ci wolof yi moom la ñuy wax weeri biir yi waaw jàppale fi ne la 14 ci weeru tubaab bu nekk mooy tolloog benn fanu weeru biir waaw weeru biir ak weeru tubaab bi ñoo tolloo ay bis ak lépp waaye ab tàmbaliwukaay lañ jut tolloo ok la 14 bu nekk ci weeru tubaab mooy tolloog benn bis ci weeru biir loolu na nga ko jàppale asmaul ashhur al arabiya weeri arab yi nag seeni tur moom la ñuy wax ci bunt bi waj'al axi awwala shahri al arabi muharraman wamdi li baaqin waxtu bi waaw waj'al defal axi yow sama mbokk awwala shahri al arabi bi njëkk ci weeru arab yi muharraman mu nekk muharram te mooy tamxarit wamdi na nga wéy li baaxin jëm ci aji des mooy li des ci weer yi na nga wéy waxtu bu ko defee nga bind ko wax ko waqad ata safaru baadu wa rabi al awwali al mawlidi lin nabi shami léegi nag weeru safar moo ci topp rabiul awwal topp ci nga xam ne ci la industrialisation feeñewoon jamono suma ata baadu rabiul thani walal jumaada yéene mil an jaani bu rabiul awwal jàllee rabiul thani moo ci topp jumaadal ula topp ci moom la ñuy wax ulal jumaade mooy bi njëkk ci ñaari jumaa comme ñaari jumaa daala ñu ne ulal jumaade mooy jumaadal ula rek yalihi ya aqi jumaada saniya topp ci wa rajab topp ci chaban hish zafaniya ñu ko àggale way his dundal sa afiya wa ramadaanu tilwuhu shawaalu waaw ramadaan topp ci shawal topp ci zu qindatin wasma lima yuqaalu soo qaxinda topp ci sul qaxinda waxtu misil xijjati asma ashuhur al arabiyati tanat ku la surur bi nga xam ne moo ko tëj nag mooy zul xijja kon ma limal la ko muharram safar rabiul awal rabiul saani jumaadal ula jumaadal saani rajab chaban ramadan shawal sul qaxinda zul xijja mu jeex asmaul ashhur assarayaniya turi weer yi nga xam ne assarayaniya ñoom moom la ñuy wax waaw léegi ñoom kaanoona saani moom la ñuy tuddee janvier mooy kaanoona saani wa subaat mooy février kaanoona saani wa subaat summa yali azar wa nisan wa ayaar lusbil ali waaw kaanoona saani subaat azar nisan ayaar yaati xasiran wa tamus summa abi ay loolu kasa tishrina awwal oktubi tishrina awwal oktubi waaw xasiran topp ci tamus ay loolu tishrina awwal ñëw wa hakasa tishrinu saani wa yali xaatimuhu kaanunu awwalu sali tishrinu saani topp ci kaanunu awwal topp ci kon noonu la tëddee kon bi ci jiitu daal mooy janvier mooy kaanunu saani subaat azar nisan noonu da nga koy tegalee comme ni ngay tegalee janvier février man nga koy tolloolee noonu bu ne kaanoonu saani mooy tolloog janvier subaat mooy février azar mooy tolloog mars nisan ak mooy tolloog avril noonu ngay tofle ba mu àgg ci weeru mujj te mooy décembre toujours rek day tolloog moom kaanoonu saani subaat azar nisan ayar xasiraat tamus ab aylul tishrinu awal tishrinu saani kaanoonu awal mooy décembre foofu la jeexee léegi nag fii dafiy leeral
boo bëggee xam weeru tubaab bi ban bis la tere woon waaw ci misaal nga fàtte ban bis moo nekkoon bis bi njëkk ci weeru tubaab bi nga nekk wala weeru tubaab sàngam ban bis la tere woon daal fàtte ko bëgg koo xam ni nga koy xamee moom la bunt bi di jàngale mooy li maarifati madaaxili shuhur al ajabiya pour xam tàmbaliwukaay wala duggukaayu weeru tubaab bi wa in turid maarifata al madaaxil li ashhuri al ajami xusha saail waaw soo bëggee xam weeru tubaab yi ban bis la tàmbalee weeru tubaab bu ne ban bis la tàmbalee ah na nga ko jël mooy na nga ko jàpp yow miy laaj moom laa li bëgg a wax ni xusha xurufan sawfa yaati al qaydu wa'bud ilahan jalla wa huwa al fardu ay araf la yoo xam ne moom laa lay bëgg a wax nii na nga ko jàpp majmuuhu adad zaba zajaw xadaw naqaltuhu min ulama qadraw soo leen boolee ñoom araf yépp nag mooy adat zaba zajaw xadaw alif moo ji ci adat bi alif ak ñaari daal ak raseyin ak ba ha raseyin ba tey jiim waaw xaa daal waaw léegi nag li ay shahrin min shuhuri al ajami xarfun bihi yaxtasu wasma taalami weer wu nekk ci weer tubaab bi da caa am araf boo xam ne moom la jago comme ni mu toftaloo rek fi ne noonu koy toftale ci weer tubaab bi alif janvier moo ko moom daal février moo ko moom daal bi ci topp mars moo ko moom racine avril moo ko moom baa mai moo ko moom he juin moo ko moom racine ba tey juin juillet moo ko moom jiim août moo ko moom waaw septembre moo ko moom xaa octobre moo ko moom daal novembre moo ko moom waaw décembre moo ko moom kon noonu koy toftalee arafu ci nekk daal weer tubaab bi moom la féetewoo waaw ci misaal fi ne nun ñi ngi ci weeru octobre xaala moom gis nga ko xaa octobre novembre def na kon xaala léegi nag ci misaal octobre bi ñu nekk nii soo bëggoon a xam ban bis la ban bis mooy maanaam ban bis la tare woon ci misaal maanaam yow nga fàtte ko bi nga xamee ne xaala xaa mooy juróom-ñett léegi da ngay tàmbalee moom laay wax ni ci kanam xam nga fii li ay shahrin min shuhuril ajami harfun bihi yaxtasu wasfu taali mooy li ma doon wax araf bu weer bu ci nekk ci weeru tubaab bi am na araf boo xam ne moom la ca féetoo leeral naa la ko foofu léegi nag wali yunaayir alifun février daalun kazali mars daalun saabir waaw moom laa doon wax léegi janvier moom alif février moom daal mars moom daal ba tey waa kasa tam di ala tartib bi noonu ngay continuer rek ci niñ ko toftalee fii xataa ilal axir ba ca mujj mooy waaw ga noonu da ngay continuer waaw janvier février mars avril nga toftalee ko noonu ci araf yi bu ci nekk daal di jël ba moom ci nii mu toftaloo waaye nag da ngay indi ci nii mu toftaloo doo ko jaawale boo ko jaawalee rek day xaw a lënt mooy xataa ilal axir ba na mu terminé te mooy waaw ga fi taqrib ci ak jegeleel su boobaa nag ni ngay def nag mooy taxsibu min yawmi ibtidaa yunaayir li ay xarfin waaw dunal xaatir léegi da ngay tàmbalee ci bis bi nga xam ne mooy premier janvier boo xamee premier janvier ci atum tubaab bi xam nga yaakaar naa mooy gaaw la waaw ci atum tubaab bi ñu nekk te mooy 2022 premier janvier su ma ko fàttewul gaaw la waaw léegi nag foofee ngay tàmbalee nga wàññi ba agsi ca jëmmi arafafu weer booba xam nga nee naa la ñu ngi ci weeru octobre arafam mooy lan mooy xaa mooy ñaata mooy juróom-ñett waaw léegi tàmbaleel gaaw nga xam gaaw dimanche altine talaata àllarba alxamis àjjuma samedi waaw juróom-ñetteelu ba mooy gaaw da ngay daal di xam ne kon léegi weer wi ñu nekk di weeru octobre gaaw la teroo boo ko xoolee noonu lay demee ndax fi ne tey jii la ñu ngi ci la treize ñu ngi ci la 13 octobre wala boo nee gaaw dimanche altine talaata àllarba alxamis ajjuma samedi dimanche altine talaata àllarba alxamis gis nga waaw da nga daal di xam ne kon ndax alxamis tey jii mooy fukki fan ak juróom-ñett yi nga daal di xam ne kon gaaw la tere yoon waaw loolu mooy takk bu gaaw bi araf bu nekk rek am na weer woo xam ne moo ko moom soo ko xamee nag léegi da nga weer sàngam lant ci yow xamoo woon ban bis la tere woon ci misaal mars bii weesu xam nga mars nee naa la araf ba na ko moom daal mooy ñeent waaye léegi xam nga ban bis moo njëkk ci weeru janvier bi
mooy gaaw léegi da nga naan gaaw dimanche altine talaata talaata moo nekkoon bis bi njëkk ci weeru mars. waaw première mars gaaw la woon ndax arafam comme daal la daal mooy ñeent bi nga nee gaaw xam nga ne premier janvier xam nga ne mooy gaaw da nga ne gaaw benn dimanche ñaar altine ñett talaata mooy ñeent tolloog daal di ñeent daal di xam ne kon léegi gaaw bisub talaata moo nekkoon première mars noonu koy xam moo tax sa taalamul madxala waaw sa taalamu xal seen ngaa xam al madxala duggukaay ba mooy première ba waaw bis ba njëkk ca weer wa xëy na taalamu waxtu woo da nga xam alxarfa arafa boo xamee arafa rek wala adda ak lim ba arafa xam nga ko xam nga ne arafa sàngam la xam nga arafa lam tollool ca lim léegi nag soo tàmbalee ci première cent bi wàññi ba tolloog arafa xam na mu toll ci lim ba rek da nga daal di xam naka la tëddee waaw axi sa tafam kon foofu la gudd boobu jeexee ñu yomale foofu xam naa kon bànn bi incha allah ba léegi ñëw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.